réaction maître Ciré Clédor Ly ginnaaw dogal bàyyi ko fële ca cour de justice bu CEDEAO moom nag mu daal di wax kàddu yi ñu sukkandiku ko ci jot na média moom muy xam ne daal cour bi day li mu wax mooy dafa jàpp ne amul benn yoon boo xam ne violé nañu droit yu Ousmane Sonko moom daal nee na loolu la cour bi jàpp ba tax na kon la ñu bëggoon foofee joxu leen ci dëgg moom nag nee na communauté nationale ak internationale ñëpp ñoo ngi bàyyi xel li am ci Sénégal te xam nañ bu baax a baax li fi am li ñuy def président Ousmane Sonko moom ci ak ñàkk jaadu yoon ak li ñuy violé ay droit am ak li ñu ko def ci këram tëj kooku yu mel loolu yëpp ñëpp gis nañ ko te loolu kon bu dul violation de droit kon lan mooy lan la mu jàpp ne daal kon Sénégal day mel ne kon jamono ji daal wala kon bu ñu sukkandikoo ci àttekat yi li ñu jël comme dogal day mel ne kon dañoo bëgg a daal daganalal dictature bi nekk ci réewum Sénégal li muy def ñu jàpp na kon daal dinay jaadu moom nag daal nee na mbir mi moom lu doy waar la nee nag peuple sénégalais bi rek ñoom ñi nga xam ne daal ñoom ñoo nag daal dese li nga xam ne mooy daal mbir mi daal ci seen loxo la nekk ñoom ñoo ko mën a liggéenti te itam daal jàpp na ne la koy liggéenti ñoom képp la mën a jugee waaye daal nee na Ousmane Sonko moom li ñu koy def ci réewum Sénégal ak li cour bi wax wuute na ci gàttal lañ tënk ci kàddu yi maître Ciré Clédor Ly muallim